déglu kàddu ci Joola kay déglu kàddu ci Pulaar kay déglu kàddu ci Séeréer kay déglu kàddu ci Wolof. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen nuyu bu baax ci turu aji sax ji borom yërmande waaye di sant yàlla bu baax bàyyi suñu borom Yesu Christ mbokk yi te di nuyu kenn ku nekk ci yéen nga xamante ñu ngi déglu suñu njàngale saa su nekk di gërëm yàlla bu baax ndax dafay kuy sàmm kóllëre mbokk yi te di ko sant bu baax ci ni ñu mayee ñu man di sóobu ci njàngale bi saa su nekk mbokk yi di ko fàttaliku rek ne ñu ngi wax ci mbirum sëy ak li nga xamante moom mooy njaboot yi mbokk yi kon mbokk yi famille njaboot yi dañuy lu am solo fa kanam yàlla lool te xale yi tamit yàlla dafa bëgg ñu yar leen lool dëppoo ak coobareem ngir ko bu ñu màggee ñu mën a topp yoonu aji sax ci kon mbokk yi tey amaan naa mbégte bu rëy ngir mën a sóobuwaat ci njàngale mi waaye di ci sant yàlla baax ndax du sama coobaree bopp du sama mën a wax du sama xam-xam bopp déedéet waaye kàddu yàlla la soxlawut xam-xamu doomu aadama waaye moom ci bopp moo ñu mën a xamal li mu bëgg ñu xam ngir ñu nekk seede ngir wasaare kàddoom fépp mbokk yi kon yow may déglu sama ñaan mooy na la yàlla barke tey jii nga mën a déglu kàddu yi ak dal ak teey waaye man koo déglu bu baax te it am loo ci jàngat te xam ne kàddu aji sax ji la mbokk yi tey jii laaj bi ñu bëgg a samp mooy naka la waajur yi maanaam ban taxawaay la ñu war a am jëmale ko ci xale yi maanaam waajur bi ñu ko waxee mooy ku góor ak jigéen ki nga xamante ñoo jur xale yi ban taxawaay ban tikkoo la ñu war a am jëmale ko ci xale yi mbokk yi loolu mooy laaj jëmale ko ci xale yi nga xamante ni jur nañ leen waruñu rek sàgg na xale yi dañoo ñu am solo ci kanam yàlla waaye waajur yi war nañoo yar xale bi jàngal ko ak mbëggeel tamit yar ko ci yoonu aji sax ji ci yoonu yàlla bu wér yar ko ci kàddu yàlla te loolu la ñu ki nga xamante ni moom mooy Suleymaan wax ci téere bi maanaam ci téere bi mu bind léebu yi proverbe bi ñu koy wax saar 22 ay juróom benn déglu lu mu wax mu ne jàngalal xale bi yoon bi mu war a topp et noonu su màggatee du ko wan ginnaaw mukk mu ne na nga jàngal xale bi muy nekk ndaw na nga def ci moom xam-xam jàngal ko yoonu aji sax ji jàngal ko mu xam kan mooy aji sax ji jàngal ko ndigali aji sax ji jàngal ko muy wékk yaakaaram ci aji sax ji jàngal ko ngir mu xam aji sax ji waajur yi sas la ngir waajur bu ci nekk yar doomam ngir mu mën a xam aji sax ji loolu yaakaar naa su ko kenn ku nekk doon def kon dina neex waaye tamit xale yi dinañu mën a màgg ci borom bi xam borom bi waaye nag li ñu wax naan garab du meññ lu dul la ñu tey gàjjee waajur yi mënuñoo joxe li nga xamante ni amuñu ko kon waajur bi ci boppam bu xamul yàlla dafay jafe ngir mu yar xale bi noonu ci yoonu aji sax ji waaye d'abord waajur yi war nañu njëkk a xam aji sax ji nekk royukaay ci seeni doom nekk misaal seen doxalin nekk doxalin bu rafet bu ñu nawloo waaye waajur yi nga xam dañuy xiiroo guddeeg bëccëg saagante xasante coow bañante mer ak noonu ci seen biir ban taxawaay lañ war a jox ban misaal lañ mën a jox seeni doom mbokk yi loolu dafay lu doy waar loolu moo tas njaboot yépp te loolu moo tax xale yu bari mujj fipp génn seen kër ci anam bi nga xamante ni jaarul yoon ndax amuñu jàmm ci seen biir kër seeni waajur dañ leen di bundu xataal mbokk yi waajuru maanaam cër bi nga xamante ni moom la ay waajur am ci doom mooy yar xale yi waajur moo war a dundal ki nga xamante moom mooy seen doom yar leen teete leen jàngal leen waaye te waajur yi war nañu njëkk a xam aji sax ji noonu joxe misaal bu rafet ci kanamu xale yi ngir ka xale yi mën a bég di bàkkoo seen waajur nawloo leen waaye te waajur yi def lii seen taxawaay yar xale yi waaye jàngal leen yoonu aji sax ji noonu bu ñu màggee xale dañ ko wàcc mukk dañ ne xale yoo xam danañ yaru danañu xam aji sax ji danañu tàmm ci seen ndaw di dox ak borom bi gëm seen borom bi moo waral Suleymaan ndaxte jaar na ci gannaaw ba mu nekk ndaw ay waajuram yar ko baayam di Daawuda jàngal ko yoonu aji sax ji xamal ko kan mooy aji sax ji yàlla Israël noonu moo waral mu mën a wax lii loolu moo taxoon Suleymaan xamoon aji sax ji gannaaw bi baayam génn àdduna yàlla fal ko ndaxte amoon na diggante ak yàlla may ko xam-xam bu rëy ndaxte dañ ko jàngaloon yoonu aji sax ji bi muy nekk ndaw
yow waajur bi may déglu tey ana lan nga def sa doom ndax yow ci sa bopp xam nga aji sax ji ndax am nga moom diggante ndax bëgg nga kàddoom ndax yor nga loo xam te mën nga koo jottali say doom ndax yor nga loo xam ne mën nga koo def ci say doom ngir ëllëg ñu mën a xam aji sax ji ndax yaa ngi jox seede bu rafet ci seen kanam ndax say jëf nawloo nañ ko ndax sa doxalin ak sa diggante ak say soxna say doom rafetlu nañ ko wala rek saa su nekk yéen a ngi dëkk ci xiroo ŋaayoo coow say doom dañu mujj ba fépp génn kër gi noonu mujj nekk ay taxawaalukat ci mbedd yi ndax defuñu ci ñoom benn yar xamuñu aji sax ji noonu la ñuy dëkkee seen diiru gu dund yépp di dang-dangi na la yàlla barkeel mbokk mi nga soppi doxalin ngir nga mën a jàngal lii say doom kàddu aji sax ji gannaaw ba nga ko xamee noonu duñ ko rëcc mukk na la yàlla barkeel ba beneen yoon